dañata ko ñaami so wona mo yendi dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore jam ko heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe Assalamualaikum warahmatullahi taala wa barakatuh mbokki ami internet yi nga xamanteni yene bàyyi xel liggéeyu yalla bi muy assistant social bi di ndimbal ak yermande jëm ci néew ju doole yi te yalla rek tax Baye Sodou di len nuyo wat tay fi ci diwanu yëmbal ginnaw ayubis ci ginnaw teew buñu fi teewoon fekk ci fi moominu yalla bi nga xamne mom lañuy wax moominatu mu nekk Guinéen mom ak yaayam ci gis ngeen kérok biñu fi ñëwé ni ñu ko féké won mom xalé bi nga xamanteni silmaxa la ay bëtam muuru na ndax ñak ay moyen benen bi ci dess moy gis ngeen kérok biñu koy woné biir bi ni mu tollon ak tank yi mu nekkon ko xamne mënatul wona xaar ndax lan li nga xamanteni moy tawat bi nga xamanteni mom la yalla suñu borom wacce won ci mom yaayam nekkon neew ji doole lool sax ba tax na da daan xey bot dom ji fop dom ju bot dom ju ndaw ju fop xale bi wër ak mom ci mbedd di yelwaan ngir lu mu mëna fajé ki nga xamanteni modi domam ji ginnaw biñu massawo bay Pape Niang tay wo sénégalais ci ñu wat bay Pape Niang njukkal ci jappalé ko ci njabotam jappalé ko ci am pajam ndax situation bi dafa gëna critique ci bay Pape Niang ginnaw opération bi nga xamanteni defon nako ci tankam bobu ñuy ñaan sama borom gaaw ko delloo ak wéram ngir mu dellu ci waat ci société bi ngir mëna taxaw ñi nga xamanteni ñoo di néew ju doole yi te yalla rek tax ginnaw biñu fi ñëwé defon vidéo demande aide sociale ngir taxawu moominu yalla bi ci étape bu metti bobu ñuko fekkon te yalla rek tax dawal vidéo bi jaamu yalla yi tambali di ñu jappalé digënté bi ci la ndog bi dal bay Pape Niang ñu nekkon ci bay Pape ndekete digënté bi ñu nekk ñun ci bay Pape yépp kéro bi ñu fi joggé juroomi junni yi nga xamanteni yëkëti won nañ ko jox ko yaayam ngir mu yobbu xalé bi hôpital ndekete mom boba rek la daadi fabu jël domam yobbu ko fële ci hôpital Fann ñi ci profité occasion di sante bu baaxa baax wa hôpital Fann rawatina ñi nga xamanteni ñoo nekk pavillon O fofu la xalé bi nekkon ginnaw ci suba biñu xeye amone yene ñew fekk ci fi xalé bi ci kër gi biñu fi ñewé fekk ñuko fi ñu ne ñu mu ngi hôpital Fann ñu dawal auto dem ba hôpital Fann wër ko ba sonn wër fépp dem gis major yi gis leen laaj leen ñu expliquer ñu indiquer ñu fi mu nekkoon ci pavillon O ñu dem ba pavillon O gisante ki nga xamanteni modi médecin bi ci lañu xamal nañu ah mom day fi la nekk waye genn na légui libéré nañ ko mi ngi nonu jëmaat seen kër ma laaj leen lan moo tax ngeen libéré ko ñu ne ma ndax liñ doon taxawu xalé bi ci walu biir bi yalla def na ci tawféex hôpital bi def nañ ci liggéey bu mucc ayib te li ci ëpp solo moy major bobu nga xamanteni mo nekk fofu nekk ko am yërmande néna ma bima gisé vidéo xalé bi la xamni ki day sakku ndimbal motax lu bari lo xamanteni lu ko waron la hôpital bi dañ ko jéggal ba bi muy génn tay di ñëw fi hôpital bi fayeku wuñ ko dara li lañuy doyé médecin sa su nekk so gisé malade nga jaamu ci yalla te yalla rek tax kon mention spéciale wa hôpital Fann mais plus particulièrement wa pavillon O ginnaw bi ñu dawalé vidéo bi ñaanon jaamu yalla ngir ñu jappalé ñu ngir ñu taxaw moominu yalla bi te yalla rek tax liñ ñu jotta jébbal mu néew mu bari fas ko yéné yëkëti tek ko ci loxoy waajuram bi dalal ci xelam ngir jëk mu bayyi yelwaan bëggatuñu ko gis mukk mu gaddu njabotam gi wacc ci mbedd mi dem di yelwaan ndax lu mu dundelo domam wala lu mu leen fajé te yalla rek tax ñu ko koy ñaan donte ni seen yaay déggul olof waye mamam ji tok ci côté bi dinañu ko waxal ñi nga xamanteni nak ñom la ci jëk sant moy wa groupe kay def te yalla rek tax ñom mama yaxara ak mboolem ko xamanteni rek mu ngi ci groupe bobu ndax ñom ñoo ñëk jaayante ak yalla yónnee ma lu toll ci 108000 wa groupe bobu ñoko jaayante dimbalé ko moominu yalla bi te yalla rek tax ma jëlone vidéo bi yónnee ko soxna Nday Fata Mbacké ak wa Ndindi ak ci .net wax dëgg yalla mom tamit mu partager ko jaam yalla yi japp ci ba mu yónnee mom tamit lu toll ci 300000 yeneen ñi ci dess ñi nga xamanteni ñoy suivre sama statut ak jaamu yalla yi nga xamanteni ñoo jote gis vidéo bi ci réseaux sociaux yi ku nekk duggal ci ñaxam
ba ñu amoon daanaka 600 000 yu manqué ñu ne nañu ko mottali ba mu mat 600 000 ngir dalalee ko xelu waajuru xale bi mbégte biñ ci am rek mooy tey bi ñu fiy ñëwaat xale bi biir bi dañ na ci moom ba jeex tàkk tànk yi aussi rees na bu ngeen ko gisee sax xam ne mi ngi door a jóge hôpital mi ngi door a yegsi moom xale bi waaye li ci neex rek mooy bët yi nga xamante ni dafa muuru te judduwaale wu ko hôpital xamal nañ leen ne su ngeen amee moyen am doole bi bu ngeen ci taxawee mën nañ ko opérer ba muy gis te tey kon suñu objectif suñu bëgg-bëgg mooy ginnaaw taxawu nañu ko ba biir bi daanaka taqalikoo na ak moom benn objectif la ñam mooy taxawu moomi ni yàlla bii ba bëtam yi muuru mu gis loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg fi ñu toll nii kon nag ñoo ngi ñaan ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te yàlla rek tax xamal ne yéen ñi ci jàpp ba xale bi biiram bi faju noonu lañ leen ni woowaatee ci ndimbal ak yërmande ngir ñu taxawu moomi ni yàlla bii ngir moom kat ginnaaw judduwaale wu ko te hôpital xam nañ ne mën nañ ko faj ñu taxawu ko ba bët yi gis ba bis buñ fiy ñëwaat di ko defal vidéo mu mën a xool mën a dox mën a wax mën a gis comme ay moromam ndax moom mi de xale la waaye kenn xamul su màggee ëllëg lan la mën a jëriñ réewam lan la mën a jëriñ ay mbokkam wala lan la mën a jëriñ ay wayjuram rawatina yaayam ji nga xam ne ku sonn la ci njabootam di jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ko dalal fii ci Dakar muy waa kër gii ci seen taxawaay depuis bi muy dem hôpital ak léegi kenn ci famille bi moo koy accompagner ku mu yaakaar ne war nga cee mën a jàpp rek ñu ngi lay fëgg ngir nga jàppale ko mënoon nañ ne Guinéen la du suñu mbokk xamuñu ko ki mu fi daan fekk si wàcc na liggéey ñu toog seedaan ko waaye defuñu ko moom mii de soo ko laajee dina la wax ne manqué gi fi borom kër gi manqué feeñul ci moom ndax njabootam gi féete nañ ko fi ko borom kër gi waroon a féete kon nag yal na yàlla sama borom yàggal seen taxawaay yal na yàlla fay leen coono bi nga xamante ni moom ngeen daj ci moom yàlla guddeel seeni fan ba ngeen màgg ba fekke njëriñu xale bi mu dund bay ñëwaat fii di fi indi ay teraanga ngir xamal leen ni bi ma nekkee ci ay tolof-tolof ak ay jafe-jafe sànni woo leen ñu beddi woo leen ñu maag sama yaay yéen a ñu taxawoon te yàlla mën naa xëy suba def ko moom mi muy kuy jëriñ askanam te xam naa ne kii de bu demoon ba war a jëriñ balaa jëriñ kenn jëriñ leen yéen ñi ko taxaw bi mu nekkee ci ay jafe-jafe kon nag li ñuy def mooy yëkkati xéewal gi nga xamante ni jaamu yàlla yi jaayante nañ ko jaarale ko ci suñu ay loxo mu néew mu bari ku daan yelwaan ba ngoon ñu lay jox nga am 20 dërëm tey jàpp nañ suñu yëkkatee téeméeri junni ak 20 teg ko ci sa loxo dalalee ko ci sa xel kon moom yaayam ji tey dina bokk ci guddi yu njëkk yi nga xam ne su tëddee dina nelaw ñii ci kër gi tamit tey suñu tëddee dinañ nelaw ndax lu tax mooy bu xëyee suba du xalaat lan la doomam ji war a lekk du xalaat fan lay jëndee ordonnance déedéet moom yaay après nga waxal ñu ko ne ko bu ñu ko joxee xéewal gi moom bu mu ñu sant bu mu ñu gërëm buy sant na sant yàlla buy gërëm mu gërëm ñi nga xamante ni ñoo ko jàppale te yàlla rek tax nee ne am man nag dégguma pël waaye lii 100 000 voilà 200 000 300 000 400 000 600 000 ñu ngi di 600 000 jëbbal ko ya yettu Allah jarani kala yettaɓe saɗa yetta ya yettu Allah ko feewi ya noon alhamdulillah kay massa bul jooy ñoo ngi ñaan rek nga bañ a jooy xam ne ñàkkul loo masa lebal yàlla ci kaw suuf lu war a tax bis yu mel nii su amee rek sama borom dalay booleeg jaam ñu la taxawu ñu wax ne la dalalal sa xel li ñu koy ñaan rek mooy wax ko ne ko ñoo ngi koy ñaan bu mu yelwaan na toog taxawu doomam ji comme ni mu ko taxawoo ci hôpital bi ñun fas nañoo yéene taxawul ko doomam ji ba bés jot mu gis ɓe wima ɓe ñaguima ya woppu jalare ndi toppitoɗa ɓiɗɗo oɗo eɓe hakkillaji mabɓe nana e makko ha Allah waɗa guite makko ɗe gonda wonno ya woppu jalare ndi ko ɗum ɓe ñaguima toppitoɗa ɓiɗɗo oɗo ha Allah waɗanamo guite gila ndema hannde mi woppi mi toppitike konngol maɓɓe ngol ɓe jarama yalla ɓeydu keɓal e maɓɓe yalla hokkorɓe ko ɓe faala dandaɓe ko ɓe woni eyyi mi yetti Allah e nelaɗo meɗen Muhammadou laajal ma ko lu tax bi ñu ko joxee xaalis bi rek mu jooy ci lan la xelam dem Jeynaba wi eɓe namnoma ko tahi sa tottama kalis o tan goya e holko miijotoɗa
miijatan en kumba mo wawi ɓude mbuuɗi wona ɗiɗo mo wawi ɓude mbuuɗi wona ɗiɗo eyi ena musul téye xaalis bu toll nii loolu moo tax muy jooy. alhamdulilah dañuy dellu rek santaat yàlla sunu borom wax na dëgg kuy xëy di yelwaan ñu lay sarax ñaar fukk suñu yëkkatee téeméeri junni ak ñaar fukk jox la ko faw nga jooy li tax muy jooy xam nañ ko xolu ndey ci doom te sax moom du doomam ji rek moo tawat de ba ci doomam ju ndaw ji dafa feebar mu nekk yaay ju nekk di dund njaqare te ñun suñu liggéey dafa bokk ci suñu demee ci kër fekk fa njaboot ñu nekk ci njaqare suñu daw suba ngoon guddeeg bëccëg bi du dara lu dul rek saa bu ñu fa dellusee dalal sa xel ngir boo tëddee mën a nelaw boo xiifee mën a lekk boo sonnee mën a dallu ku xool yaay ji xam ne ku gëj a dalloo ngi nii ku gëj a dund dara ci bànneexu àdduna mënoo gis sa njaboot ñuy souffrir nga nekk yaay xolu njureel ci doom nga gis sa doom di xiif doom lu mu lekk sa doom feebar amoo loo ko fajee ba pare nga bëgg a nekk ak sa esprit tranquille mënul nekk bu nit ñi di nelaw doo nelaw bu nit ñi di lekk doo lekk bu nit ñi nekkee ci seen bopp yow doo ko tal chaque jour yaa ngi xalaat fan lay jëlee lu ma dimbalee ñi nga xamante ni ñooy sama njaboot wax dëgg yàlla kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jàppale xam leen ni jooyam yi ronkoñ la yoo xam ne yu ronkoñu xol bu sedd la ak mbetteel gu ngeen ko bett moom ak surprise bu ngeen ko defal lii nag ñun duñ ci dara lépp yéen ami internet yi ak bonne volonté yi ginnaaw ba ñu santee ñi nga xamante ni ñooy assistant social bi Baye Pape Mbaye ci caméra bi Abdallah Baye Mbaye Kanji Baye Wuri Ba Baye Ahmed Sougou saa su nekk ajooy jaamu yàlla yi suba ngoon guddi ak bëccëg xéewal gi daal képp koo xamante ni tàbbal nga ci sa ñaq yàlla na nga dajeek ngërëmal sunu borom ni ñu ko waxee woon lañ koy waxee waat lii dal xale bi yàlla bu mu la dal yàlla bu mu dal sa njaboot yàlla am na ko mën na ko yàlla na lañ ko bur yàlla defal saa su nekk ñu continuer di wéy di taxawu moomi ni yàlla bi te yàlla rek tax kii ngeen gis mu toog silmaxa la gisul ci jamono bii may àddoog yéen gisul te judduwaalewu ko suñu bëgg-bëgg rek mooy taxawu ko hôpital Fann xamal nañ ñu ni mën nañ ko faj mën nañ fexe ba mu gis kon lan mooy jafe-jafe bi xaalis yàlla am nañu ko am te yéen bonne volonté yi am ngeen ko te xam naa ni képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te yàlla rek tax ñoo ngi lay woo ci ñu taxawu soxna Mominatou mii ngir mu gis te yàlla rek tax képp ku jàpp ci fajam faju bëtam yi ba bés jot mu gis yàlla na sama borom taal say mbir lépp lu lëndëmoon ci yow lépp luy tawat mbaa aajo boo am yàlla na la ko suñu borom defal te wóor nañu ni tout tànk bii day bu déggoon olof suñ ko dekkee micro mu ñaanal leen kon ci biir xolam ñaan yi mu bëggoon a ñaanal nañ leen ko yéen kenn ku ci nekk ci yéen rek na wax amin salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf